waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñu maamun waa kay bisa jërëjëf yaa ngi laaj bayit bi suñ bi wax ci sindiidi wa dammiran kulla ahdain tudirru bina qabla alwusuli lana yallahu yallahu ak bi mu wax ne yaa malikal mulki yaa man jalla am qawadin irham jamii al wara yaa hadiyan radaa fii mu wax ne yàlla bépp noon bu ñuy lor dëgmal si ñu yal nañ ko faagaagal laata muy egsi fële mu ne yàlla yal na nga yërëm bindeef yëpp ñu ngi koy déggee dàquwante wun ndax yun sansam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin suñu borom ko wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon yërmande la ba tax yun sansam waxit ne innama ana rahmatun muhda yërmande ju yàlla jox askan wi laa ju yàlla jox xeet wi laa ànd ak loolu lépp yénti moo tax keroog yow Badar na allahuma in tahlik hadihi al isaba falan tu'bada fil ard yàlla kuréel bii ma àndal ñi ma àndal xare Badar day buñ leen faatee fii kenn dut la jaamu ci kaw suuf naan allahuma ahin humul ghadata mooy ñi may song si alag leen suba naka noonu yi laata muy gàddaay mag xam ngeen ne li ñuy wax al mustahzi'un ku mel ne Walid ibn al-Mughira mi jur Xaalid ibn Walid ak Aas ibn Wa'il mi jur Amr ibn al-Aas ak ñu mel ne ñoom yonte dafa leen ñaan yàlla mu war leen kon mooy ëpp ñëpp yërmande ci kaw suuf sax am na ay nit ñoo xam ne ñaan na suñu borom mu alag leen yàlla alag leen loolu dàquwante wut ak yërmande ji ci moom da am benn xaaxee bu ñu wax ne rahmatun lil zalimi zulmun lil mazlum yërëm ab tooñkat tooñ kañ tooñ la rahmatun lil zalim zulmun lil mazlum kii tooñ boo ko yërëm ba ne doo ko jubbanti doo ko sàkkal pexe yaa ngay koy sotle ca ñami tooñ mooy unsur axaaka zaliman aw mazluma sa mbokk na nga ko dimbali bu tooñee ak buñ ko tooñee buñ ko tooñee na nga ko dimbali mooy sotle ko waaye bu tooñee ko mooy fexe ba mu bàyyi tooñ kon nag ki nga xamee ne mi ngi noonu loolu sax yéen sax waxoon na ko keroog xare Badar li borom xaswa di wax nu muasin mubtanil xarisi wa xaarisi nabiyi min qurayshi yakrahu ibqaal asara wa yara ihlakahum awwala qatlin ajjara wa hakaza umaru kaana wax yemi muwafaqatihi allati ba'du tahin aw kama xaal Seydina Saad ibn Muaz keroog xare Badar bin dàq yéefar ya ba ñuy daw ñu leen di topp di jàpp di indi dafa am lu ko metti ci xar kanam bu yonent saa sallam xam ko Seydina Omar it noonu yonent bi laaj leen ne waaw yéen dafa may lii gars yi daf neexul la ñu ne waaw lii mooy xeex bi njëkk a xeex ak ñoom kañ gàllankoor ñu bundu xataal ñu suñu diine bañ jekku leen tey dañ leen war a faat waaw dañ leen war a faat bu ñu leen jekkoo dañu war a faat Seydina Abubakar ak leneen gis ne déedéet nañ leen baal rek jàpp leen ay jaam ku joxe alal ñu bàyyi la nga dem alal ji ñu joxe day ko mën a dimbali ko ci wut ay gànnaay organiser suñu bopp ñoom it xëy na ëllëg ñu mën a tuub ñu dugg si ci diine ji yéen tam daal leen nuróole ñaari kuréel yooyu kuréel bi gis ak bi gis leen nuróol leen ak yonent yàlla Muusa yonent yàlla Nuux waaw yonent yàlla Nuux ba mu naan rabbi laa tazar ala ardi min alkafirina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara yàlla bul bàyyi kenn ci kaw suuf ndax ñii gis naa ne boo leen fi bàyyee duñ la gëm te duñ jur lu lay gëm wala yalidu illa fajiran kaffara kuñ jur kàcce lu doon nitu yàlla nag kenn xas dem ba ñàkk yaakaar ci ne kenn mëntu koo defee kenn mëntu koo jubbati te du jur luy baax man na faatu kooka Muusaa it naan rabbi innaka aatayta fir'awna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya rabbana atmih ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim aw kama qaala subhanahu wa ta'ala ne yàlla yow kat yaa jox Firawna ak i gàngooram li ñu am ci taaru àddina ak man faral loola ndax ñoom gis naa ne gis mbugal métti mooy tax ñu gëm mooy tax ñu jàjju te moo ne ñooñu dëkkuwante wut ak Ibrahim ak Isa mi naan in tu'adhibhum fa innahum ibaaduk wa in taghfir lahum fa anta al-'azizul hakim wala ghafurur rahim wane ne yàlla daal yow yaa xam kii yow mbugal yaa ko xam kay yow leen yaa ko xam kon day mel ne yërmandi dëkkuwante wut ak jëflanteeg nit ki léeg-léeg kenn jëflante ak yow kon bu suñ bi ne irham jami al wara
ña ko yeyoo yàlla na nga leen yërëm wa dam ne ko dax daa in tutur bi naa ña ko yeyoo yàlla na nga leen alak yàlla nag moo ko xam loolu mooy delloo gi ci yàlla loolu sax mooy gën a tegtale kamaalu tafwid nit ku jooyee mburim ci yàlla ndax nit lu mu xam-xam am lu ko ump man nga jëflante nit alak ko te fekk kooka ci wax it man na xam gam-gam le ne bu dundoon bu ak dundam mën naa gën ci lislaam ak faatoom man ngaa jëflante nit yërëm ko bàyyi fekk kooka ak dundam gàllankoor la ci lislaam ginnaaw yëpp yàlla xam ne nga jooyee lépp teg ci loxol yàlla rek yàlla nga ñaan ki nga xam ne alkane yi gën ci moom yàlla alak ko ki nga xam ne ba ko fi gën ci moom yàlla ba ko fi rek waaye dàquwante wul daal dàquwante wu te yërmande jooju wala taala aham bi